képp koo xam ne ba ngaa seedeeti Khalifa Sall day da nga wax nag lan nga koy doyee way samba waaw ñetteel ba nag mooy da ngay présenté wu taxaw physiquement waaye ay yóbbanteeg yooyee jeex na fi daal dina cey toftal nag ne déposé nag léegi altine la ak talaata jëli nag sa permis boobee waaw alxamis ak ajjuma la Moussa Taye bokk ci Khalifa Sall ci Vox Populi waaw daal dinay xamale Ismaïla Madior Fall ne ko yow gis yow sa fal gi lée waaw bu doon liquidé toroxal Khalifa Sall rek moo taxoon ñu fal la day vraiment war nañ laa jaajëfal mérité nga ay félicitations yow Madior Ismaïla Madior Fall Moussa Taye ci tribune yéene kaay waaw te yow toroxal Khalifa Sall moo la tax a jug laa la wax wàññi akam ak yelleefam démb wàññi waat akam ak yelleefam tey te bu suba day transfèrement jëlee ko ba yóbbu ko feneen te gis nga Madior war ngaa soppeeku di àndaat ak sa xel Madior la nga desee kës néew ci nité mbaax wàllum humanisme waaw yaa ngi koy ñàkk de laaste coowal Khalifa Sall nag ñu bëree bëri day waaw doon nañ ca ŋàññi président Abdou Diouf mi lée ci pataaral bi nga xam ni kon moom la ca Abdou Diouf nekke waaw ñoo ñee tuub nañ de Abdou Diouf noppiwu ca de wala wax li lée dama ne leen laataa ñoo tëj Khalifa Sall ci kaso bi day Abdou Diouf doon na ca doxoon ay tànku jàmm médiation diggante Khalifa Sall mi lée ak Macky Sall parce que Abdou Diouf waaw waxoon na Khalifa Sall ne ko d'accordal ca dil wa kaay dil say ambition de ko ci suuf nga ñëw jàppale kon Macky Sall ci 2019 bi lée bu paree waaw daal di lay jàppale 2024 waaw dama ne la Khalifa Sall waaw moom lañ naroon a def contrôleur de campagne Macky Sall ci élection bi la bu ca jógee ñu daal di koy def nag ministre d'état yaa jum wala maa jum ma ne looloo am yéene kaa gi ne te Macky Sall day waaw lu jëm nag ci bu fi jógee kan moo koy wutu day dañ ne woon warul tànn kenn ko bokk ci partem lépp ca dilwa bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne day moom la Abdou Diouf yónni woon son émissaire dama ne leen dem si yàlla ci politique ak Robert Sagna mi waaw d'accord woon nañu Ousmane Tanor Diome mi nga xam ne kon moom lañ doon yaakaar ne dana xajamal ko dilwa waaw mais moom it bañul woon waaye ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ànd Khalifa Sall day nee ma ñoom Barthélémy Dias waaw ñoo ne ko du ca dal Moustapha Diakhaté ci la quotidien yéene kaay nee na gis nga Khalifa Sall mi lay ak Karim Wade waaw nañ leen bàyyi ñu continuer tëdd ci kaso bi liñ leen daan nañ ko tëdd te gis nga ay grâce présidentielle ak ay amnistie di jox doole président de la république muy tas ay assemblée nationale loolee d'accorduma ca man Moustapha Diakhaté ci yéene kaay ma jamal jàngi ne la ma d'accord day waaw mooy ñu indiwaat Sénat bi tas au conseil bi lée la ilaha illallah Tanor waajalal sa bopp Aïssatou Fall ci leen si ko yéene kaay waaw nee na man daal li ma jaaxal mooy Idrissa Seck mi lée lu tax ñenn ñi teguñu ko loxo jàppale ko Idrissa Seck est un homme d'état te ñun nag ñàkk ñu Ndakaaru jaajël Jóob de déedéet da fekk kay Khalifa Sall nekkul candidat waaw kay waay exclusif yéene kaay ne da ngay defar gouvernement ba day mbaa du PDS dañ cay bokk te Abdoulaye Wade day nee nañu Omar Sarr la tànn maar day taali waaw waaye maître El Hadji Amadou Sall day d'accordul ca loolee bu dee looloo ne sur quotidien en tout cas day Macky Sall waaw ma ngay togg ca suuf de réew mi nag instant bi dane teg daanaka benn institution doxatul laa la wax lépp ni teg di kenn liggéeyatul campagne ba léegi laa lay wax ni lee critique yéene kaay ne Macky Sall day dama ne la bare na castingam ba ca Rabat ca Maroc du ministre du directeur général instant bi kenn xamul li Macky Sall liggéey ci suuf waa PDS yi nga xam ne day nee nañu dañoo jóge comité directeur 26 waaw dem fekk maître Madické Niang Mayoro Faye day ma ngay cex may ree Mayoro Faye nee na ñaar fukk ak juróom benn yooyee la maître Madické Niang nekkaloo te teewul 1 nangam pour cent la am 24 heures yéene kaay ne waa PUR day 30% ci maire yi lañ soxla ci élection locale yi libération yéene kaay ne banque de Dakar waaw ay saba surabali da ay luxuskat informaticien ñoo toj banque ba laa la wax ñetti directeurs généraux entreprise privée te kenn ca ñoom kat foo ko fekk ma ngay joxe ay leçon waaraate ka yee daate ñu ngi leen di wër de ngir teg leen loxo source ané Henri Diatta miñ ne élève am baa ko rey Henriette ak yaayam ak ñett ci ay professeur am day boo sàgganee danañ leen te juróomi at yàlla ci kaso bi mardi Italie la ilaha illallah ka nekk daanaka ci kaso day réew mi quotidien nee na mooy Lamine Diack instruction ba jeex na ana lu def Massata Dia doom ja day nee na mbirum Lamine Diack waaw ñun defu ci benn erreur laa la wax ci critique yéene kaay la ko wax évidence yéene kaay dee la mu wax waaw mooy doomu aadama julit yi nga xam ni kon nañ leen a rey ca Nouvelle-Zélande ga xalif général ak murid day naqarlu na ko lool Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jaare ko nag ci porte-parole bi ne Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké waaw nee na ñi nga xam ne ci mbañeel la ñuy yëngu la haine féewale jaxase ñooñee dee waru ñoom ndam mukk tey Mbacké balay sa sursaane xoolal ma bato bi nga xam ne kon waa Togo dañ ko ne du fa dugg ba ci Sakine waaw bato ba kay ca diwaanu Birmanie gële la fekk baax ab ceebu bondee moo ci nekk riz impropre ceebu salté waaw lu tolloo fukki junni ak juróom-ñett ci ay tonnes 18 000 tonnes ma nga jël nag direction Sénégal gii la bato bii ñëw maar day taali loolu doy na waar di yéene kaay gi ne la ko gën a doy waar kay Ziguinchor gee la xewe xale yi jigéen yi nga xamante ni nii wan na lor day teel ci ñoom lool di grossesse précoce Ziguinchor a jël kubba te loolee dem na ba tiital bàjjenu gox yi laa la wax dama ne la weer wi ñu nekk nii keroog ba mu taxawee ba démb le 1er ba le 19 mars waaw lu tolloo fukki xale yi jigéen ak juróom wan na noonu lañ leen lor maanaam ëmb nañu waaw ci école ba la ilaha illallah alaaji ñii moom xanaa bis bu nekk kenn ëmb ci 19 jours fukki fan ak juróom-ñeent fukki xale yi jigéen ak juróom wan na ca lor waa lii tam mooy lan boo ko xamee boo paree ma ne la alaaji tëjal